asalaamaaleykum mbokk yi lii nag ab leeral la ci diggante ñaari murit yu baax yi muy sëriñ Abdou Lahad Ka monsieur le maire bu Touba ak soxna Adama Diop sama laaya biir nag ci soxna Adama Diop laa koy jëmale ndax tey laay door a diglu kàddoom yëpp ba mu jeex tàkk li waral ma diglu ko nag man du ma diglu ayib du ma diglu lu bon du ma diglu ñaar ñuy xastante waaye damaa nekkoon ca Gàmbi ñibbi si dégg ñu budget Touba bi voté nañ ko ma ne xaaral ma wax ci bi ma ci waxee nag yàlla dogal ndeke daa tombeek benn jigéen bu doon wax ak sëriñ Abdou Lahad Ka monsieur le maire ñu bari jàpp ni loolu moo tax may def vidéo ñu may woo téléphone ñii di ma laaj numéro Adama Diop ñu naan ma Adama Diop lii ñu naan ma nangam turu Adama Diop bi nag bari woon nag sama noppi trop waaye tey jii wallahi wa rabbul kaabati laay door a topp mbir yooyu ba xam ci lu leer naññ waaye soxna Adama Diop juum nga ci benn côté am nga dëgg ci benn côté soxna Adama Diop fi nga juumee mooy dangaa jaawale personne ak personnage personne ak personnage personne mooy doomu aadama bi personnage bi mooy mbub miñ ko solal personne bi mooy Abdou Lahad Ka mu am baay am yaay ami doom ami soxna am métier am liggéeyam nga dugg ci vie privée am nag luñ ñutu ay ayibam am na lii tabax na kër fee def na lee ay re damaa jàpp bi ma la seetaani ndax damaa xam ni li ngay wax maîtriser woo ko li tax ma ne ay re damaa jàpp mooy daf maa dal man dal na ma ñaari yoon mas nañ maa dégg xaalisub daayira ñu gis may miire sama kër waa daayira bi ñëw di nangu seen xaalis bi ndax nee nañ miire kër gi gi may miire kër gi dalul seen xel loolu mas na maa dal mas na maa dal it ñu dénk ma alalu mbooloo gis ma yor iPhone bu seer ñu ne waa moom fan la jëlee xaalisam bii te ñu dénk ko suñ xaalis bi loolu dafay faral di am yow da ngaa jàpp ne ab sëñ Abdou Lahad Ka wërta ami kër sëñ Abdou Lahad Ka wërta am lii wërta am lii wërta am lii te fekk loolu njuumte la ci yow ba tax ngay luñ bëtu nag ay mbir boppam foofu da nga fiy juum bu baax parce que sëñ Abdou Lahad Ka nag bàyyil xel ci ni ku yàgg liggéey la mairie Touba bii ngay seen tey soxna Aram ma leeral la ni mairie Touba lu ñu bari xamut mairie Touba bii ngay seen tey sëñ Abdou Lahad Ka moo gañe woon marché bi te loolu du tey de ñu liggéey ko ba mu àgg te booba xaajugul bay nekk maire te yaakaarul woon dana nekk maire est-ce que xam nga ne université Touba bii moo gañe sànce bi est-ce que xam nga ñaata nit la Abdou Lahad Ka di xëy di fay ci entreprise am ci liggéeyam waxuma la ci wàllu mairie léegi ñu ni kooku wërta ami kër kooku wërta am kër Ndakaaru wërta am kër nangam wërta am kër nangam leen li ak soxor la dafay mel ni nga ni président Diomaye diggante bi mu fi toog ak léegi mu am fi kër njaga ñaaw kër guñ tabax ba mel nii xaju fi te pourtant ñëpp gis nañ président bi mu toogee digganteem ak élection législative yi soriwut te biñ delloo këram gis ngeen ni këram mel nit du caagi ni boo ko bañee rek da ngay commencé indi ay ayibam déedéet bi ki topp fi ma d'accord ak yow mooy citoyen nga comme ñëpp sénégalais nga comme ñëpp doomu dëkk bi nga Touba am nga droit layal sa dëkk am nga droit tamit xeexal sa dëkk am nga droit laaj monsieur le maire loo fi def am nga droit it ne ko monsieur le maire defoo fi dara parce que tuddoo turam monsieur le maire nga wax bu bañee ku ko wax dara bu bañee ku ko critiquer na simmi mbubbum monsieur le maire bi na ko simmi du sëriñ du seex du yàlla du yonent bi yaakaaruñu ko dañ koo fal war koo wax dëgg kon foofu am nga ci droit mais amoo droit nag lu ñutu vie privée jàmbur naan am na conteneur privé loolu ay réew ma def maanaam loolu yëfi boppam la moom moo ko moom loolu yoonu kenn nekku ci ñun nañ liggéenti sunu xaalis ñun bi nu siq ak moom sunu liggéey bi ñu teg ci loxoom loolu nañ ko liggéenti te bañ a liggéenti ay vie privée am alxuraan dafay bañ ni wala tajassasu bu leen luj mbëtu mbiri doomu aadama soxna Adama bi ki topp mooy war naa mën a wax dëgg moom Adama te du gaañ parce que lu mu bon monsieur le maire papa la ci moom bàyyi la ci moom te ñoo bokkat nekk ci dëkk bi ñooy bokk di gisante waat buñ leen diaboliser buñ leen jaxase bu saytaane dox seen diggante na def vidéo laaj li mu bëgg laaj lépp monsieur le maire tontu ko mbaa ay ndawam tontu ko Firawna gën a bon ñëpp te pourtant yàlla bi mu yónnee Moussa ak Haruna ne leen dem leen ci Firawna ngeen wax ak moom dañu leen su ngeen demee ngeen wax ak moom ndànk doucement wax ak moom ci teey man naa am mu ragal yàlla xolam bëgg mu ànd ak yéen bu ragalut it dana fàttaliku ne yéen ñii kat nii ngeen waxe ay xale yu yaru ngeen izhaba ila Firawna innahu taqa fa quulaa lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yaxsha te suratu Taaha aya 44 ba ca 45 kon Adama sañ nga wax sa dëgg mais dëgg nag day ànd ak i teggin xam-xam loo ko bari le sax te amoy teggin coono la lay jural ak loraange fa kasratul ilmi bi ghayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi kon teggin daa baax ci képp kuy wax loolu nag maa ngi koy lancé sama mbokk yëpp sénateurs yi tiktokers yi communicateurs traditionnels yi porteurs de voix yi kum ci mën a doon kuy waxaati ci làmmiñu waa Touba parce que Touba dafa am lu mu moom am lu mu moome Touba dañ ko mooñaale ci ragal yàlla ak i teggin
xam-xam ak i teggin waj'alhu dëkban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. kon képp koo xam ne yaa ngi wax ci làmmiñu Tuuba ngir yàlla booy wax ma wax ju doon wax ju am teggin, wax ju am xam-xam, wax joo xam ne su génnee du gaañ, wax joo xam ni su génnee du gaañ, parce que wax bal la bu xasee ba génn du dugaat. wax fas lisaanaka wax taris min lafsihi fal mar'u yuslamu bil lisaani wa yu'tabu. kon Adama am nga plein droit muy sa président de la république, muy sa premier ministre, muy say député, muy say maire, comme ci mën a doon yaa ko fal, yow doomu réew mi yaa ko fal ki sa carte d'identité. am nga droit bu liggéey nga génn laaj ko say question, am nga droit wax ak moom ci njëkk ak teraanga, say besoin am nga droit wax ko parce que yaa ko fa dig. waaye nag ci ay teggin nga koy waxe, ci ab yar nga koy waxe, ci dal nga koy waxe, ñëpp mën laa diglu. bi ki topp itam mooy nit amul droit luñ butu ayib bi jàmbur. nit ku ne am nga ayib, nit ku ne am nga sikk, liggantil sa sikki bopp te bàyyi sikki jàmbur. en tant que Abdou Lahad Ka am bàyyi am yaay ami doom ami soxna nga naan kër gi am fii, kër gi am Nord Foire, nangami privé bi, conteneur am nangam bi, loolu moom ak soxor la ak iñaan ak bëgg a diaboliser nit ñi ak bëgg a yàq der ak bëgg a jaxase nit ak nit. loolu kenn du ko def. waaye am nga droit nag en tant que monsieur le maire bu nekk ci dëkk bi ñu jox ko budget bu toll ci 6 milliards ñii ni ëpp na ko ñii ni du ko mat, nga ñëw taxaw laaj say laaj lan ak lan nga fi def, fii yàqu na defaroo ko, fii yàqu na defaroo ko, fii manqué na nangam defaroo ko. loolu ngay denoo sa noonu yàlla dala ciy fay, ndax moom su ko déggee wala ay ndawam dégg ko ba mu àgg ca moom dana ko mën a defar, loolu jëriñ aw askan. waaye nag yàq der, tuuma, lu ñu mbutu ayib bi jàmbur, sariya da koy tere, tayit bu dul sariya loi sax da koy tere. bu la ci yóbboo police ay tooñ. wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.